dañoo xam ne nekk sa keppaar mooy ci ñun texe tey ak ëllëg ndax mooy ak njub mooy yàlla ju raxul dara mooy diine ju set wicc mooy ak taalibe gu dëgër këcc waaw ndax ci loolu ba ñu ànd ak yow ba tey Mbàkke ci loolu nga ñu teg ci lu baax ci nga ñuy teg suba ak ngoon damay misaal loo xam ne ñu ngi koy dund jamono yi ñu toll te sa jëm ji rek moo tax Mbàkke waxtu yi nga xam ne Sénégal wala àdduna bi ñi ngi décréter ne bu kenn demati fenn na ku nekk toog sa kër Mbàkke yaa tax ñu ciy jaamu yàlla bu lu woon ak yow wéet googu ñuy wéet nañ ci def leneen lu neexul suñu borom waaye Mbàkke yaa tax tey jii bis bu ne ñu wàccee kaamil te loolu yaakaar naa ne damaa wax rek ci turu université Cheikh Anta Diop waaye mboolem diwaan yëg na loolu te jëmm ji moo tax loolu bu ñu ko xeeb loolu yombut de ndax mënoon nañ koo def ci leneen du yàlla gërëmul tey da ngay weeru koor biñ ci duggee ba ni mu génne saa bu ñu ndogoo la ñuy njëkk a xalaat mooy kenn ku ne sab jukki mooy la lay bëggal waxtu ndogu bi ak 20 heures dafa jege lool waaye fu ñu ndogoo bala ngaa xalaat di lekk di xeeloo leneen sam xel ci la ñu njëkk a dem mooy 20 heures jot na xaaral ma nekk sama jukki ñun ñëpp ñu maase toog kenn ku ne sa kër la wax de moo xam nga nekk sa biir saal ak fu mu la mën a fekk ñu toog ci waxtu woowu ci saa woowu nga xam ne mënoon nañ cee nekk di def loo xam ne amaana dul yàlla gërëm ñun ñëpp toog ci benn saa di jàng alxuraan te jëmmam ji rek tax loolu mënuñu ko cee fay man de li ma gën a neex ci jamono yi ñuy dund loolu bokk na ci lu ma saggan bis bu yàlla sagg kaamil bi nga xam ne waa diwaan université war nañ koo jàng kenn ku ne sa jukk doo xëy ba jant sotte jàngloo te loolu nag aw yiw la bu taxutoon maawul xayaat mii loolu du am de bu taxutoon moom mii loolu du am laa wax te benn wax saa rek nga def ci lu yàlla gërëmul loolu musiba gën koo rëy kon ki la jëlal say saa defal la ko muy ak ngëneel muy ak leer muy aw yiw kooku noo ko fonk war nga koo gën a fonk kii jàmm la ñu bëggal teraanga yi àdduna ak àllaaxira la ñu bëggal bañ lay gis Mbàkke booba ñu nga université Cheikh Anta Diop wax naa ko fii waxati ko beneen pas-pas moo ñu fa yóbbu woon waaye keroog bu ñu la gisee lañ yëg luñ mësul yëg suñ jëmm ji te loolu waxuma ko waa université ñoo ko wax ndongo daara université boo gis ci biir saagam yor na xasida Nuuru Daarayni foo leen fekk ñi ngi yor course di tudd tur suñ borom yi sell yi moo xam soxna yi moo xam góor yàlla yi duñ xëy mukk te barkele wuñ ci loolu da ngeen yaakaar dafa yomb ak jamono jii ni mu baree lu mën a fëkk nit ñi jëmale leen ci lu yàlla gërëmul sa biir kër boo fa nekkee waxtu yépp mën nga ko def ci lu yàlla gërëmul waaye maawul xayaat ngay àndal mu jël sa temps defal la ko muy aw yiw loolu Mbàkke ñoo ngi la ciy sant waaw ndax ki la jëmale ci ak leer jëlale ci ak lënëm kooku fonk rek moom nga war a def Mbàkke yàgg fi te wér université Cheikh Anta Diop amuñu sa pay ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te gën a wér Mbàkke teel ñu Mbàkke dañoo doy de Mbàkke teel ñu sa bopp yërëm ñu ak nu ñu mën a mel tee ñu loolu lañ lay ñaan yàlla na nga fi yàgg te am wér.